non man moom boo bëggee dégg si Babacar man moom franchement bu dee yàlla dëgg la bëgg man moom suñ gouvernement réew moom man li naan li est-ce que wax naa dama def ak ko ñooñu moom bu dee yàlla dëgg la bëgg man moom awma ndax dañoo jëlul seeni responsabilité ci seeni doomi réew. gis nga maanaam yàlla day maanaam lu axoon nañu faral ne li ko li xew min xeet yi maanaam mbooloo ma gis fa moom jiit walaa ko li xaar mais li ëpp solo ki dama adama mooy ragal yàlla. gis nga nit ki li fekk ragal yàlla mënoo jiite mbooloo. te suñu njiiti réew mi dañoo desee ragal yàlla. lu wér la. gis nga maanaam jiite lu doy waar la. ndax bu fekkente ne bi kay ne suñu borom dalaa tànn jiite la ci mbir. da nga am responsabilité bu mag a mag ci loolu yàlla dégg. ndax compte rendu bi nga war a def alxuraan. waaye imaginer Sénégal. man damaa yaakaar ne njiiti réew yi ñoom duñ déglu rajo wala si télé yi. wallaahi. parce que yow da nga naan lii moom mënul nekk. sëñ bi ay ray nit ci loo xam sàcc ay gone. gaal goo xam ne boo ko déggee fii tey suba nga dégg ko fële. nga dégg ko mais sëñ bi ana sécurité bi. wallaahi. ak Sénégal police bi ak ñoom ni ñu xarañee dañoo xarañ. maam Sénégal yàlla xam na ni te li ma gën a yéem mooy tey ku taxaw ci internet wax dara tey Macky Sall ba suñu jàpp la. mi ngi noonu wax ji foofu la nekk. léegi koo xam ne yow tey boo xëyee wax dara Macky Sall foo ma nekk ñu jàpp la tey léegi ay nit ñi def délinquant yi nga xam ne ñu ngi Sénégal léegi ñoom léegi état bi ngi leen jàpp. te ko xam dara Macky Sall jàpp la. parfois dama naan wallaahi li karim Macky dama yaakaar ne dafa yaakaar ne du sàngoo loxoom day yoram bi. sëñ bi loolu dafa mat a bàyyi xel ëllëg faatu. wallaahi. ndax yàlla dee la njëkk a bind ci dund. te kenn ku ci nekk ci ñun ëllëg nga wuyu ji sa borom. kon nag diggante bi nga fi nekk. sëñ bi góorgóorul. wallaahi. nguur diggante bu gàtt la. ak a wér. diggante bu gàtt la. ama mbay di wax ne naa ko bi may jamono sax yaakaar na booba sori gu ma ci alxuraan. wala tata kabbar. wala tata jabbar. innaka anta lasta bi shay'in. wallaahi. léegi yow lii lépp. nga suuf. suuf sii nga xam maanaam suuf ku ko dàq muñ amut. wallaahi. yow ci nga jóge sax ci ngay dellu. ba pare di dox ci kawam. wallaahi. muy muñ. saa boo yëkkatee sa tànkam ndajoor yow saa boo yeewoo. suuf dana wax ak yow. wallaahi. léegi yow motaar yi wër la. alal ji wër la. soxna yi tubaarkal la. foo bëgg a jaaf rek nga yaakaar ne lii du jeex. diggante bu gàtt la. wallaahi. kon li ñuy dénk Macky Sall mooy na ragal yàlla ci nit ñi. wallaahi. maanaam te sàmm ak nit ñi. maanaam ak yàlla. na ko sàmm ci nit ñi. wallaahi. waaw nit ñi ay doomu aadama lañ te fi nekk ñoo ko fi teg. moom seen jaam la waroon doon di leen liggéeyal. ndax moo tax ñu fal ko. wallaahi. daa waroon a xool seen i bëgg-bëgg di ko dox. waaw jàmbaar la cig wet. mooy ku xool Sénégal xam ne ci anam ci wet. am na lu mu fa liggéey. waaye li fi def moosul lépp. wallaahi dëgg la. li fi def moosul lépp suñu ci wax ne fa inna husnan fii fi ikmaalihi jëf laa rafet day mat. na fekk nag mu rafet. da fekk nag mu rafet. waaye ñi ngi koy ñaan. ginnaaw li ko desee bëriwut. na góor ragal yàlla. te ñi nga xam ne nekk nañ ay candidat bëgg a dem mu ba leen ñu dem. ki war a dem na dem. buñ ko xoolee lañ koy laaj lépp matal ko. sëñ bi na dem. loolu mooy dëgg. Sénégalais yi tànn que leen soob ñu teg ko ci réew mi. yàlla ànd ak moom. amiin yaa rabbal aalamiin. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare. nga war a jël abonné. bësal ci suuf cloche bi. laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi. YouTube Instagram TikTok Facebook. ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci. neel clic bi ci suuf. abonné nga yaa ngi ci biir. kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul. lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house. abonné leen.